carrément. ça va. ça va bien. da nga pare nettoyer yëpp. waaw pare naa lii rek laay dégager après ma pare. d'accord xoolal woo naa Cheikh Mbacke sama client bi ne ci marché bi. waaw. wax naa ko li may soxla ravitaillement yëpp pour koor gi. léegi moom defar na ko yëpp nee na ba pare. après lu ci kanamee nga dem récupérer ko nga teg ko ci taxi dégg nga. waaw d'accord man damay dem gontu ji nii. waaw d'accord. ok waaw. ok lii rek laay terminer daal di dem. d'accord. yow sànq ba léegi maa lay xaar nga wàcc. dégg naa nag li nga wax ak Fatou. mënu ma ko bañ nag mais len dinaa la ko yëgal. koor ren gii dama bëgg nga bàyyi lépp sama loxo. waaw. wala ma gérer ko même bu dee damay minee bari ji maçon wala ma dem yenn ji ay birig wala ma dem journalier dinaa ko defi parce que kat koor ren gi moom vraiment. man maa ko bëgg a gérer sama bopp. lu fiy dee maa koy rey lu mu fiy joxe maa koy joxe loolu laa bëgg nga defal ma ko te yàlla tax. waaw. waaw baax na. waaw. li nga wax yëpp dégg naa ko. waaw loolu laa bëgg. waaye nag man dama laa tegul loolu nag chérie. mais garaawul comprendre naa xam naa ne bu ma toogoon di nga ko def mais man maa ko bëgg a sasoo maa ko bëgg a def. teguma la ko de. xam naa ko man xam naa ne c'est pas forcé mais baa ma def ko rek parce que xam nga tax. koor dañuy ngëneel la yërmande la. njëggal la loolu lépp am na mais nag man damaa bëgg a xuus ci biir loolu récupérer sama ñàkk di ko ci def. ah waa kon baax na. loolu laa bëgg. yàlla na suñu borom jàppale. amiin loolu laa bëgg vraiment dégg nga. bu ko jàppee même nag bu ko gisee dara it. d'accord am problème. voilà. maa ngi ñëw gont ji. waaw ok waaw baax na. d'accord baax na yoonu jàmm dégg nga. allez bisous. waaw nekkal ci jàmm. tey. billaay man xam naa ne tegoo ma ko mais baar rek man ma gérer rek. moo gën quoi vraiment. yéen man nag dama doon yor rek yëpp naa maa ngi doog a engagé nag nan laay fekkee fanweeri fan ma ne dama koy engagé. man benn fan rek musuma koo joxe dépasse waaye nag garaaw yàlla de moom nee na ko da ngay sabab rek mu dimbali. waaye comment waaye da ngay dañ ko mel waaye fii kaay ñëwal yow yaa moom nit ñi wala yow da ngaa dof yow boo defee li ngay def kay génn ci jàmm ak salaam te jël buntu bi ci jàmm ak salaam. yow douche bi bu ko frappé tey noonu dégg nga li ma la wax. man nan laa frappé douche bi. nga def ndànk bu dajji pommel yi xamoo lu pommel di jar. yow yaa jënd pommel yow. damay sa morom mooy ay yaa jënd pommel. yow yaa jënd pommel laa lay laaj. te et puis sax ma loolu taxul ma woo la lenn moo tax ma woo la règlement yi da nga koo war a xam parce que ci kër gi ngay yeewoo yaa ngi dégg weeru koor gi ñu nekk nii dugal ba génne dama koy tere loolu xaañ nag ba weeru koor gi ñëw nga war a téye say xeer xale yu jigéen buñ fi duggati yaa ngi may dégg yow nag yaa moom sa bopp bu la neexee nga fekk leen mais quant à jigéen fii ci kër gi dinaa leen boole yéen ñaar ñëpp paqueté muur leen ci biti balaa yam ak yow. non pare nga ba pare da nga may déglu man yow yaa ma luwee yow est-ce que yaa ma luwee laa la wax. benn gañoo fi am maa koy takk wax naa li may wax. mooy am jeex na loolu da nga koy laaj kii teewoo gaño gi man ñu teewoo ma gaño gi dégg nga li ma la wax. waaw baax na voilà baax na sa paxi bakkan yu firéeku yi gis nga Père Fall yow dañ laa waxul dëgg quoi. yow moomoo kër moomaanoo kër di fi teg ay ciseaux yoo xam ni xamoo fu mu jugee ordre yi nga fi teg pour lan la. waay yow booy yabaate woo yow. waay may ma sama jàmm nga naan yabaate loolu li ma la may dafa ëpp de li ma la may dafa ëpp nag. ba nga bëgg a def lii par force da nga koy def ci nii wala ci naa li ma wax man mooy am jeex na. yow li nga nekkee dama la si bàyyi quoi. waaw waaw li ngay jot matu ko da ngay bàyyi ba doon borom kër. kon doon borom kër. yow maa yow ci kër gi dina leer nañ kooru ren bii li ma bëgg ngay def wala nga génn abal ma kër di nga xam ndax borom kër laa am du ma borom kër àggaguñu foofu point boobu laa la guñ ko baax na.